yow jullit bi saa boo xëyee war ngaa dolleeku ci alquran war ngaa dolleeku ci sunna te bul sukkandiku ci portable yi rek demal jàngi waxambaane yu bëree bëri tey portable yi moo dox seen diggante ak jàngi même conférence yi léeg-léeg dañu naan danañ ko dugal léegi danañ ko dugal xanaa xamoo dem wuti xam dem fañ koy jàngalee tiyaa ba ju dee nekk di dox yàlla xam ne yaa ngi jëm ci xam-xam di teewe jataay yi nga xam ne ay boroomi xam-xam ñoo fay jàngalee nga toog sukk fi suuf di diglu loolu daf lay jox barke ci xam-xam bi. Oustaz Abdou Karim Gueye da doon wax ne déglu conférence day tàngal dem jàngi mooy ñoro. wax na dëgg de maa ngi koy feeru ci loolu walaw annahum faalu maa yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum waaye loolu day gaaw a fay xam-xam bi nag dafay des ci sa xel bi la nekk xelum doomu aadama daa bokk ci li koy dundal mooy xam-xam kenn gënta jekk ci jàng xam-xam waxambaane yi lislaam yi kenn gënul ñu cee jekk ci sàkku xam-xam bu dul loolu rek toj ay kaas day am wax lu jotagut wax lu ñoragut ñàkk a ñor day tax di bax cin bu ñoree bàyyi bax borom xam day ànd ak dal ànd ak sago xam ne lii nii lim ci am mooy jottali waaye ka mën a jubbanti mooy yàlla afa anta tukrihu naas hatta yakunu mu'minin laysa alayka hudahum walakin allah yahdi man yasha innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha in tahris ala hudahum fa inna allah la yahdi man yudil innama alayka albalagh innama alayka albalagh jotlil na jotli gi leer nag te bul ragal kenn ci jotli gi alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah waaye ànd ak loolu àndal ak dënn bu yaatu yërëmal jaami yàlla yi lu bëree laataa ngay gindee ko noona nga meloon kadhalikum kuntum min qablu famanna allahu alaykum yàlla defal xéewal rek waaye am na jamono kii sax yàggoon tar kii nii lii muy wax ne lu ko rëy lu ko gën a rëy danga ko wax dafa wéra di noo koy faje yéen docteur yi nekk ci barab bi su leen indilee amalaat bu ngeen war a pikiir day ak ngeen pikiir ah déedéet am na yu jiitu am na sax lu ñuy maanaam xaw a laal foofu noonu lépp rek maanaam ngir bëgg maanaam affaire bañ ko bett la kàddu gu diis goo xam ne kàddu gu dëgg la dafay dafa diis alxuraan dafa joxe misaal mu leer ndox mi jógee asamaan bi muy ñëw indaale wut am puurit waaye fi mu wàcc moo ko indil puurit anzala mina samaa'i maa fa saalat awdiyatum bi qadariha fahtamala saylu zabada rabiya ndox mi bi mu wàccee dafa ànd ak puurit moo xam ne juddoowul ci ndox mi bi mu ñëw waaye mi ngi juddoo fi mu fekk ndox mi xolub nit dafa am ay shahawaat am ay subuhaat kàddu dëgg bu ñëwee day jeqi subuhaat yi day jeqi shahawaat yi loolu moo tax léeg-léeg muy ragal jataay xam-xam yi léeg-léeg benn yoon dafay ñëw dégg lu rëy loolu sax rëyut waaye ci moom la rëy du fa jaaraat waaye léeg-léeg muy dëgëraat di ñëwaat ndànk day mujj fa amma zabadu fa yadhabu jufaa lu fay des wa amma maa yanfa'u naas fa yamshi fil ard yu bëree bëri bi ñu soog a fekk jenn jataay yi dañuy dégg dara mu dëy ci ñoom waaye mi ngi ñibbi nag di xaw ba sa dégg loolu su ma ñu ne ma ànd ak ñu demaat si waa jooju daal ñu def lu war rek nañ dem rek nga ñëwaat ñu dugalaat beneen xam nga ay garab boo koy jëfandikoo dana metti ci njëlbeen gi waaye da ngay góorgóorlu rek bu yàggee rek da nga yëg ne garab yi am na lu mu fekk ci biir lu mu war a dindi moo tax faw ñu ñeewant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka ji daa toog di jàngale ab kaw jóge ca kaw ga ñëw di tuur ndox ci jàkka ji saxaaba yi gëdd ko mu ne laa tuzrimuhu bu leen dagg am ngaan waayam bàyyi leen ko mu bàyyi ko ba mu àggal mu woo ko ne ko fii jàkka la tudd yàlla ak jullee ko tax a jóg waaye du tuur ndox xoolal njàngalem yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam ci gis-gis bu sori bi kuy tuur ndox nga dagg ko da nga koy indil tawat ndax ngaan waay mun dagg te ak gudday indi tawat beneen bi itam mën na koo tuur ci ay yéreem tuuraat ko ci jàkka ji kenn du xam fan la nekk waaye da koo teeylu ndax da koo bëgg a jàngal ndax daa xamut